di la fay Alhaji Babacar Sall bu weso ciowal dragon amna geneen yitteegu am fofa moy setal dekk ba songono nañu juroomi commune yep ndiarem limam lay golf sud wakna nimzat medina gounas ak sam notaire kilife yi neñu ñom opération bobu lañ door demb ci guddii ñetti fan la wara am lepp lo xamanteni place la table la cantine la bu nekk ci yenn mbedd yi dinañ ko fa jëlé mu doon lo xamanteni nak ñe nekkon ci bërepp yoy nakaru nañ ko ndaxte aliou sall di maire ville bi da leen digoon ay parc artisanaux ba légui neñu gisun ci dara ba tax nak seen ëlëk fiñ tolni dafa leen dem waye ñi nga xamanteni ñoy dëkke ci kër yi ouf bërepp yoy tamit ñoomit contant nañu lool ndaxte né nañu ouf de soulagement lañu amé jamono ji Alhaji Babacar Fall luma dégg moy dilé ko sa ginaaw nonu du dara gon defal